moom loolu la benn jigéen nag moom dafa dugg génn ñëw ne ma lu mu fi wàcc ma ne ko buum gi mu compté ne ma téyel ba mu dëgër parce que boo koy jël buum gi lañ lay takkal Zago léegi waaw bagage yaa ngi nii de bii nga gis nii maanaam Tiwaawan la dëkk ci kilifa gu mag lañ ko jëlee keroog ma croisé ak moom mu def dëkku nee na bu dee loolu neex wax loolu neexul dina la dal xibaar bi egsi ci man ci télé la ko wax Oustaz Sow ne ma sëñ bi wax na de ma ne ko lu mu wax nee na bu dee loolu neex wax loolu neexul dina la dal ma ne ko man de du ma gis sax ma dem benn ngoon ma xëy ñëw gontu ñëw seet si Ousmane maanaam fii Ousmane pour mën a jël ci moom ay seede ma wàññeeku ci guddi gi ci ay timis ma ñëw fekk ay jàng sama buntu kër ma ne waaw soxna si yaayu xale bi toog ma ne ko yow jàng yi ko fi indi mun ma ñoom tout ma ne ko mais ñii dëkkuñu fi mun ma oto moo leen indi léegi bi ne ba ay boori 11h magam moom jamono yooyu mi ngi toll ni xoolal bi ñu naan sëriñ bi ñëw na sëriñ xale yëpp daw di seeti convoi bi moom dafa génn nekk bàjjanam rek ñëw fekk xoolal jaan bii anam xoolal ni mu ne rek suuf sëriñ si bu ko daan xoolal taxaw ci digg kër gi nii di loxo xam nga sama waa kër moom ñëpp a xam jaanu dina xoolal da koo jub rek daal di arrière ma gis mu arrière ko ma ne ko ndey loolu la mu ne ma affaire mu ngi nii taxaw xoolal ma ñëw fekk mu taxaw def moo woo yaay ji mu ñëw ma ne ko bu dee loo neex wax loo neexul dina la dal mu ne maa ma ne ko affaire baa ngi ñii bu ñu doon takk seen i bagage ci fajar gi day fekk ñoom ñu nekk ci dëkk waaye ndeysaan ci ëllëg sa mu am genn góor gi Ibra Ñang dem te dëkk ba seeti ko ba mu eggee mu ne ko foo jógee mu ne ko man Sébikotane laa jógee mu ne ko ana Oustaz Modou Lamine Diop mu ne ko ban Oustaz mu ne ko buy liggéey ci wàllu xàmb yi mu ne ko kon sëñ bi yow xam nga ko mu ne ko yéen a ngi dëkk ak moom de waaye xam naa ne xamu leen góor googu boo delloo soit xibaar bi ci dëkk bi benn xale bu ñuy wax Xaadim Jeng xoolal ñëw fekk góor gi mu toog ci kër gi jàkkaarloo sama kër gi xool nii rek mu ne ko góor gi yow fii Moussa fay toog te soo ba léegi yaa ngi toog bi mu ne ko man kay Oustaz bi moo ma jaaxal mu ne kan mu ne ko doomi Adja Xaadim yi damaa demoon seeti sëriñ diw maanaam bu koy laaj xale moo ñëw fekk ma sama nekk mu ne ma waa sëñ ma ne ko mu ne ma góor gi Ibra Ñang ma nga fay toog nee na dafa demoon seeti sëriñ diw mu lay laaj ma ne ko mil bi laa téye ma ne ko mil bi woon barki bi ci jàngi mu ne ma ne ko moom lañ téye dinaa la rey mu rey la ci 24 heures daan la lay boole matt la waaye loolu kenn du ko ñaan yàlla déedéet yow gis nga kilifa googu ñu kor mu dem France ñëw yaram bi di tojat di génn ay dëtt ba mu dee te góor gi dafa taxaw mu ni sëriñ diw moo rey diw yéen a ngi koy dégg kay. doo ci xamul jaan bi ba léegi mi ngi fi nag de. non du fi jaar ñi ko yor bëri na ñi ko yor bëri na waxoon la ko jaan seen jaan boobu noonu. mu ne fi mi ngi seen sët yooyu. non sët bi wax na ko xoolal am na ci benn sët wax na ko nee na suñu kër dafa am jaan waaw dëggal nañ ko loolu kay lu leer naa ñu. waaw mu ngi fii waaw doo fa jaan ji si tarixa bi waaw da lay rey loolu moo tax mission bi du ñëpp a koy song waaw waaw loolu la ko waxee kay waaw nee na ñun ñii ñëpp ñoo ko yor loolu la ko waxee waaw moo ko wax de waaw nee na mbir moom nee na mu ngi ci ñoom ñëpp waaw Oustaz dafa am koo xamante doon laaj tamit mu ne dafa gis ci YouTube bi nii mu ne